jërë ngeen jëf Cheikh Yérim Seck mi yoon bàyyi démb mu dellu cekkeen ak Bougane Gueye Dany ma fanaani ngéyeen journal L'As ni mu ko gisee ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy état be yàbbi la mu ngankoon point actu nañu muy Bougane Gueye Dany di Cheikh Yérim Seck di Kader Ja procureur bi moo leen libéré léegi ko ne ko boole ceeki jël seeni dossier classé ko sans suite ndax dogal la bu ñu jël ngir giifal dën ñi tàmbali woon a jóg ci réew mi am ndax dañoo def lu yoon santaane léegi ko mi koy laaj nee nañu ak lu mu ci mën di doon procureur de la république di Ibrahima Ndoye mi yore woon kàddu gu mu jige marqué na territoire am Yérim ak Bougane ak Kader Ja yi ñu tëye woon ci yoon te mujjee leen a bàyyi ñu ñibbi démb bés bi le jour nee nañu bu doon ball bu ñu ëf ñi ko ëfoon ñoo ko peeral réew mi quotidien bind ne procureur bi moo arrêté lépp bàyyi ñëpp ñu dellu ci seen yitte ci ñett ñi tëye woon kenn ca di Bougane Gueye Dany le mandat nee nañu ba ñu ko bàyyi ci bëccëg gi ab conférence de presse la gonte di conférence de presse boobu yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ginnaaw bi mu rafetloo taxawaayu justice ak indépendance gu mat sëkk gi mu wane ci ay mbiram dolli na ci dalaat ci kaw Ousmane Sonko la Tribune nañu moom kay jaaba jonge na ko ba doyal mbii fa foore ko ba xolam sedd njaay cekke ko lu mu mën Bougane Gueye Dany démb ba muy conférence de presse Tribune nee nañu wax na ne Ousmane Sonko bi ñu ko yóbbee ca kaso bu Sébi Xotaan da doon feebar ak doon porté malade ba ci lañ ko gàddoo yóbbu pavillon spécial mu nekk fay nooyal loolee moo ko may moom Ousmane Sonko mu mën a négocier ak Macky Sall ba li am tey ji Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko bu mënee taxaw àdduna yépp di ko dégg mu ne Macky Sall waxul dëgg kon moom mooy kan moom Ousmane Sonko ba su waxul dëgg duñ la ko waxoo dëgg Bougane Gueye Dany ne yam rekk ci ne Ousmane Sonko waxul dëgg waaye génnam yi muy génn yépp waxu ca dëgg gi Le Quotidien nee nañu mooy léegi fii ci Sénégal liberté yépp la ñuy contrôler firndéri journal bi nee nañu mooy kii di Madiambal Diagne ba mu bëggee tukki démb dafa dem aéroport ñu tëye ko li tax ñu tëye ko moom Madiambal Diagne mi ngi koy leeral ci journal bi nee na waa police ñoo ko doon laaj passeport diplomatique boo xam ne moom Madiambal Diagne kitaabu na ne musuta am passeport diplomatique ñii tukki ñu leen di bloqué bés bi le jour nee nañu du Madiambal Diagne rek ne kii di Cheikh Issa Sall bi mu waajee doon bëgg a dem Mauritanie ca frontière ba la ñu ko bloqué public yéene kay nañu li ñu bëgg a xewal ci réew mi mu di bëgg a xañ nit ñi seen liberté d'expression maanaam sañ-sañu wax seen xalaat ñi koy def nañu xam ne ñoo ngi rocc garabu ami dëkk ba fu mu mën di yam du sedd ci ñoom te kaa bu Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye Dany ak bu Kader Ja doy nañu ci misaal ndax dañu ko yëkkati société civile bi ci réew mi jóg journaliste yi jóg am ay kilifa diine yu jóg ñu dem ba xam ne fi ñu jëmul kër ñu delluwaat te gannaaw tegaat ko ndànk ci suufu journal public ay worof yu leer la fa bind mu di ku fàttali la fal sak follee ko dalay bett ñi mel nañu am mbetteel ci xew ci réew mi mooy waa mouvement Y'en a marre Vox Populi nañu ginnaaw ab diir bu ñu ne tekk toog ci seenub ruq génn nañu démb ñoom waa mouvement Y'en a marre ngir doon artu nguur gi fi nekk ak lim fi bëgg a nekke waa Y'en a marre nee nañu lu ñu mayul woon Abdoulaye Wade mayuñu ko Macky Sall duñu ko may Diomaye Faye lii quotidien nañu arrestation yu bari am ci réew mi ak ñi bëgg a manifester ñu leen koy aaye moo tax waa Y'en a marre delloo bu mu ca boy ba gouvernement bi bu dee jàmm ko soxal na tàmbali ci respecter suñu démocratie di ay kàddu yu caat bu mouvement Y'en a marre yëkkati ci xët mu njëkk lii quotidien Walf Quotidien bi ne waa Y'en a marre bégguñu ci am ci réew mi li war a am ci réew mi fukki fan ak juróom-ñaar ci yor novembre di élection législative yi l'observateur xëyee na ko ba di ñu càmbaral liste bi Macky Sall jiite ak jafe-jafe ya ci am ubbil yéenekaay bi liste bi ñu tëgg teg ko jox ko Macky Sall mu doon tête de liste journal bi nee nañu am na ci ay cas yu dul yomb lijjanti des cas gênants muy cas bu Fabintou Ndiaye di cas bu Oumar Youm di cas bu Abdoulaye Diouf Sarr moom l'observateur mi ko wax nañu ne ak fipp di révolte mi ngi xeeñ ci biir APR ci élection législative yi mu di ay législative yooyu Sud Quotidien nee nañu bari na ay gab yu ci am ca gab ya bokk na ci liste yi ñu gisagum amu ci benn boo xam ne jigéen a ko jiite mooy tête de liste ba nar nañoo gisit ay liste yu dul jàll ndax jafe-jafey casier judiciaire meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias moom it ab candidaturam yéenekaay bi nee nañu njaw ma ngi cee desandi xambin le témoin na ko rax ci dolli ñoo ngi jëm ci élection yoo xam ne lu am njariñ la ci réew mi waaye lu nar a seer la ci poosu réew mi ak xew-xewi jamono yi fi xew benn ngi ci xët mu njëkku la public ca kër Omar ga ca Poroxaan fa la xewe journal bi nañu benn borom kër bu ñu naan Cheikh Niang moo fàtte fetalam ci kaw lalam génn dem doomam di foowe fetal ga ba far fetal boppam faatu